votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. bigul jamu yalla ga wa basuna ak wanda hi ma di ñom ñaar hoy da dele ne ko li xatil ñaar ray wal hadda ak toppe jodun may hama ñom ñaar li yami ñi ñang sama ndi jor basul simal yukoba mustabiqin bihi kama kana mutaliban durran wa ankatama muni basu siali muni neena tanok sama loxo càmmoñ mu ne nee na kafa fegal na ma al mustasfiina ñi ñoo xam dañuy sàkku kattan dañuy sàkku ak xettali ko bii ci moom maa kaana la nekk na mun jëleen di wuññi dural lor wa ma ak la nga xam ni an katama nëbb na nada xaaju ibnu abdullah yu maradu wa saqiqa al qalbu wal jasma wa ziyama Serigne Touba nee na nada woona alxadimu aji liggéey ji ibnu abdillahi doomi abdillahi fii maradin ci ab feebar wa saa wéral na alxalbu sama xol wa jusmaani ak sama jëmm wa himama ak mboolem yi tëb ma amoon wa birul faratu aysil muxtaari majalla wa ma ul qasar mislan ma Serigne Touba nee na wal birru mu ne mbaax mu ne nee na wal birru den ba faarat fuur na is amul lu muy majja yàppi na koy defee na al muxtaar yonent bi la ñeel ko wal maaw ndox ma xat saara mujj na mislal maw ci comme duusi gét mun sàcc mun yoo xam dañoo doy wa jaawlil muntaxa sabyun yukallimuna yonent yàlla bi tànn yu gàll boo di waxante ak moom firi woon nañ ko daaw wadda bu mbëtt ma firi woon nañ ko kàll boo waxante naa yonent bi takk nii man ak waxante man la nga xam ne fa ima dégg na ko ñun Mustafa sajadat sarhul mutasama loo baqirun li durri saka alama mu ne lil Mustafa ci daraja yonent bi sajadat su jootal na ko sarhun ndegment mooy garab mu asamun gu màgg loo ñal na ko baxirun gileem li turri ñellor astaka jàmbat na alama mettit loo tajaxal mubiyo sukuri waxadaat kan noola bilaqi aysu aw saqama loo ñal na ko tijaan mucc xablal mu di njëkk muy feeñ sukuri sama cant waxatan mujj na ka annoo naka moom lam yu laqi det muy dajeek xub san bon bon aw saqama wala ragg tabam ga muy mayam ya yooyu dafay gàcceel addiyama waali alayhi salaam min sada sadada fi sahbi anwar ma asasa wa salama mu ne alayhi ci moom sallama yàlla yàlla doole musal baaqi yàlla mi aji sax saadoo dal na ko sudatu ak tàngam fi sahbi ci ay saadam anwaarul leer man ka nga xam ne xot sa saa soril na ko sulama la namiya alayhi darin waaru la si sarabo fi naqdi kula saxsiha yantaqi
mu ne àll yi ci ñoom daarun diiri jamono ridwaanum ngërëm la si nga xam ni solo ko soobu nañu fii naaj yi ci ngërëm ku la sax seen bépp jëmm ya taqi dana ko fegal ñi xamaa mbugal la sabatwa saban mujaqadatwa isfajo mujafajar la hawasama mu ne yaa xam dajee nag sahabatoo sahaba yi shaban ay jafe-jafe mu jaay du ñuy jaar is amul lu muy fajjoo bett na leen ma jëral furaaju jaar yi daw maanaam jaarukaay daw kaccoor ba xawaw làq na sama mam ak foo ñëwal mooy ak jëf yawma badrin bada badran umam akhlaq kalimat man akhla bihi ma fi yawmi badrin ci bisu badar badar feeñ na badrun badar wa amahum jiite na leen moom yonente bi ihlaan ngir kaweel kalimatin baatu yàlla ba man ka nga xam ni laa kawam ga bii ci moom yonente bi alhimama mooy yitteem moom yonent bi dong fii sahabati yi ci ay sahabaam albun nee na mbooloo moo xam ni xawaw làq nañu shiqwatun ak texeet yi lam yaskur duñ sant an niama xéewal yi hadan li badrin saawil husna saadatu wasixun billahi mustasima mu ne nee na xaadat wa mat na li badrin ñeel badar sawil husna ñeel borom ak jaamu saadatuhum seen texe wa kulluhum képp ci ñoom wàcci ko dëgërlu nañ billaahi ci yàlla mun jasiman ñi borom ak dugg xasana xasabolo xobali nabi mawa ñu xubbi xalqihi xoban nabatama mu ne nee na xaada wa man na li badrin weer wa mooy yonent bi mu ne nee na yonent bi moo leen wammat mu ne xat saaroo riyaan nañu xat saaru mu ne xat saara riyaan nañu asaabu saaba ya xubban ngir cofeel xubban li nabi ñeel yonent bi maan mboole seen lu xubbi xaaliqin ngir bëgg yàlla mi leen aji bind xubban ak cofeel boo xam ne nafa day dàq du ama tuuma wa fihim alxulafa wa siddiquma Omar Usmaan Ali baqiya ulama yëkkati leen seen loxo ñu sagg rasulullahi sant ko Serigne Touba nee na wa fii moo am na ci ñoom sahaaba yi alxulafaa ñi nga xam ne ñoo wuutu yonent bi as-siddiqu mooy Ababacar Saddiq ñi nga xam ni ba suñ Musaa Ka di takk suñ maam Cheikh Ahmadou nga xabaan ma nga naan ko yaa yor gëmu Babacar boole ca taggu ko Hamada boole ca jàmbaaru Aydara sa fi du réew bi rànd na sa fi du réew bi landi na mu naan nee na wa fiihim am na ci ñoom sahaaba yi alxulafaaw ñi wut yonent bi as-siddiqu mooy Ababacar maal Omrin ànd ak Seydina Omar Ousmanoom ak seen Ousmane ma Aliyu ànd ak Aliyu bu xeetul ulama ñi nga xam ne mooy sakkukaay borom xam-xam yi sabal Usmaan fihima naan is ngir balaa ñoo yaakaar ni sëriñ bi daa xamul taarix bi nu mu demee mu naan is ngir xal bu Ousmane xolub Ousmane fiihim ci ñoom kal xaswati mi ni mel ni kuy xare maan mboole seen waaye amma salaasatu mooy Omar ak Ababacar ak Ousmane mooy ñetti ñooñu fa isaaru seenu feeñ Badar maa an baxamaa dépp muy lëmu صدق صديق حبا
yakfikum allahu wa huwa samiun halimun yawmal badri saaka yawmal maradu roqayatun mu ne bisub badar ba mu ni nee na roqaya ci boppam moo feebaroon yonente bi jox ndigal Ousmane ne ko toppatool roqaya بصديق صدقوا صديق بعد الأهواء متسلما ومن الواس وسلق الظلمان ni firi alquran jafe noonu la firi xasida Serigne Touba yi jafe ni firi alquran jafe ma ne noonu la firi xasida Serigne Touba yi nga gis jafe bu ñu yaakaar ne da ngay jàng arab rek ñëw tiim xasida man koo firi xasida bala nga koo mën a firi da ngay dem ba Touba sukk sa ñaari bëti woon te nga xam ni ñoom la Serigne Abibou Mbacké rakk Serigne Touba jàngal Serigne Abibou Mame Thierno Ibrahima Fati jàngal ko Mame Thierno Ibrahima Fati Cheikhul Khadim jàngal moo tax léeg-léeg muy firi ba mu yàgg kan foore dab ma ni ma baat bi nga wax de man seet naa ko ay ati at ci mun jiit bi waaye gisuma ko ma ne ko boo ko gisee rek doo ko gis baat bi nu mu tudd ak foo ko doon seede mun ma seet naa ko ci mun jiit ñi seede téere yi waaye ba ma ko gisee dama yaakaar ni woon lii nit ku rëy tànk lay firi wala ku rëy bopp ma ne ko yaay naax sam xel بصديق صدقوا صديق بعد الأهواء متسلما ومن الواس وسلق الظلمان Serigne Touba dañuy di siddixin ci ak dëgg saddiqa ko dëggal na ko ñu ni ko kan mu ni siddiqu aji dëggal ja mooy kan mooy Ababacar baax dala tan ci teel baatu baax dala boobu boo ko doon seet ci mun ji yi nit ka ay sat sikru mel ak alif lam ra da nga xam ni borom xam-xam buy firi ba àgg nga naan allahu ahlam bil muraad yi lu dul yonente bi rek moo ko xam boo dikkee ci baat boobu noonu la mel ma dem ci afiya maxtaar bu so sama ilimaan jëkk Tuuba ne ko man dafa am baat boo xam ne damay firi xasida gi ba àgg ci waaye mu jaaxal ma mu ne ma lu tax ak yow ni nga mel ci luxa ma ne ko jaaxal na ma day biso mu ne ma ban baat la ma ne bax dala ta mu ne ma amul ci langu arab mu ne ma baat bi amul ci langu arab mu ne ma ndax arab yi ba composé baat boo ci dindi baat bi day man te arab nanguwul loolu ñeenti arab yi composé benn baat te mënoo ko irab ba dindi ci benn baat boobu secret moo tax bax dala tax boobu di firi tee moo tax bayit woowu dafa yore secret diggante Cheikh Ahmadou Ndoumé Xabaan sunu waa ji ak Cheikhul Khadim moom nga dégg Serigne Cheikh Moussa Kanaan mooy waaju teel a jébbul mooy waaju teel a jébbul mu ne nee na mooy waaju teel a sébbul tey waaju teel a jébbul noor ak nawet du noppalu baykat bu rëy ba jiitu benn waay daf maa woo ni ma sëñ bi damaa am lu ma la bëggoon a laaj ma ne ko lu mu ne ma damaa bëggoon nga wax ma diggante Cheikh Ahmadou Ndoumé ak Serigne Touba ma ne ko dama lay leeral diggante yonente yàlla Moussa ak yàlla boromam mu ne ma ne ko waaw diggante yonente yàlla Moussa ak yàlla boromam mooy diggante Cheikh Ahmadou Ndoumé ak Cheikhul Khadim mu ne fan la ko yàlla wax ci alxuraan ma ne ko wala ma jaa Moussa li miiqaatina wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arini unsur ilayka qaala lam tarini walakin unsur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla ba nga xamante ni yàlla feeñu na yonente yàlla Moussa moo tax mu ni fala
tajalla wuññiku na rabboo sun borom li jabali ci daj wi jaaloho dakkan doj bi daal di def pënd ñokru ba waxara nee na Moussa daal di xëm waxara Moussa saqiixan nee na Moussa daal di rot ci suuf yonent yàlla Moussa waxara mu rot yonent Moussa saqiixan daal di xëm yàlla nee na falama afaaqa ba nga xam ne xeq na nag ca xamte la xaala mu ne ko subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin jërëjëf man de bu ngeen ma joxul dara si xabaar mi yëkkati jëreen ko jox rek ndax moom yittewoo na xaalis man nag yittewoo ma xaalis waaye yittewoo na ko nag moom te boo ko dee jox dina ci sawar ngeen ko dul jox nag du ci sawar na addi guddik Seydina Mohamed la moom lépp moo ko moom dégg nga ko addi yi ku bëgg a yokk dinaa ko laaf ya mu ni ma loolu doo koy bindal nga diggante Serigne Touba ak si Amadou Ndoumbe ma ne ko si Amadou Ndoumbe ba mu jógee Porokhane dem fekk si Ahmadou Bamba Mbacké Kajoor ni ma fan yi damaa mënut a nelaw ndax sama xel daa nekk ci Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani ma dem siyaare ji ko Serigne Touba ni ko Ahmadou mu ne ko Mbacké mu ne ko boo waajee ba jekk rek ñëwal ma ñaanal Cheikh Amadou Ndoumbe waaj ba tax ba defar ba jekk mu ne ko Ahmadou mu ne ko Mbacké mu ne ko dama jël ma sa dalak ndox fala maata jàllaangoo dama jël ma sa dalak ndox sëñ ma Ndoumbe dem di sa dalak gi ñëw mu ne ko defal ma ci samay loxo mu di ko defal ci loxom ba si man Ndoumbe ne di loxom rek Serigne Touba daal di koy kës fu ba mu ko kës fu mooy mu murit ko mbalaanu ci ay si am Ndoumbe xool ci jaww ji gis juróomi ñaari góor gis juróomi góor yàlla yoo xam ni ay naar la ñuy sol lu weex tal seen sikkin yi buubu ñuy dox ci jaww ji ka leen juróomeel ma nga war fasu naaru góor wu weex tal Serigne ma Ndoumbe xam fala maata jàlla rabbahu li jabili jaalahu dakka Serigne Touba ba mu feeñoo sëñ ma Ndoumbe ci xolam la ko feeñu xolam sëñ ma Ndoumbe mokk rumbax loolu la ñuy wax xëm sëñ ma Ndoumbe daal di rot daanu jël moo tax moo njëkk a daanu ci wiw yoon daanub jël li ñuy wax daanub jël sunu maam Cheikh ma Ndoumbe ko njëkk a def waaw moo tax Serigne Moussa Ka ba mu koy way daan léeg-léeg mu daanu fa bu yëpp di nuru ab dof bu amu fit ñu naan ko mbokk ma tëna ndeysaan ba mu daanu jël di buur Serigne Touba mooñ ni ko Ahmadou mu ne ko Mbacké mu ne ko lan la mu ne ko li ma gis mu ne ko naka ngay namme koo xam ni musoo koo gis kook ñooñu nga gis mooy yeneen mooy sunu sang bi Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani ak Omar ak Ousmane ak Ababacar ak Aliyu dañoo ñëwoon fi doon ma siyaara si man Cheikh Ahmadou Bamba ba sëñ ma Ndoumbe jógee ci jëll ba ñu ko kon kat Mbacké dootuma jógeeti ci yow damay ñëw ci yow nga di ma digal may def nga may tere may bàyyi Serigne Touba ne ko xanaa kon loolu moo di njëbbal jigasi mu jigasi mu wax ko nañuy jébbuloo mu jébbulu moo tax Serigne ma Ndoumbe moo njëkk a jébbulu jébbal boobu nag am na Miriam ndax dafa am lu ñuy wax nabiyu ak mursal nabiyu mooy ku ñu solo te amaguloo digal mursal nag mooy kuñ ni demal ca jàkka ja nga nodd ba ñëpp dégg la yonente bi doon na yonente ba am ñeent fukki at ñi di ko déy te amagul woon ndigal
ba mu amul ndigal nag la door a woote moo tax Serigne Touba li yàlla def ci moom def na ko ci moom bu yàgg mu defar maam Thierno Ibrahima Fati maam Cheikh Anta Cheikh Abdourahmane Ndam Lo Cheikh Ahmadou Ndoumbe Xabbaan ba mu demee nag ba am ndigal ci la ko suñu borom waxee ne ko nag rabbi asabaka nag bil himma wala tu rabbi bi darsi moo tax mu naan awalu man bayaa Serigne Adama Gueye keroog ba mu amee ndigal ca bis boobee Serigne Adama Gueye moo jëkk a jébbalu waaye dégg loolu doon nañ jébbalu waaw leer na ma dem yonente yàlla Moussa yàlla ne ko xaala yaa Moussa inni astafaytuka ala naasi bi risalati wa bi kallimi fa xuz maa ataytuka wa kun mina saakiriin yonente yàlla Moussa suñ borom ne ko tànn naa la nga dem ci nit ñi jiite leen nga jotal ma sama leetar bi te yor sama wax ji ma lay wax jàppal li nga xamante ni moom laa la indil te nga doyloo ko moo tax nga dégg Serigne Moussa Ka naan keroog ba Bamba nee meles tàbbi ci géej gi bari na mes gëmi yëgum yaakaar yi des moom Cheikh Ahmadou Ndoumbe moo doon toog ba mag Bamba ko jox bindum la ko ni ko sasal ma say morom jëriñ nga doom bi yaa ko moom caari baykat mot moo leen murid yi mu ni leen maam Thierno mat na yeewu leen bu leen nelaw liggéey leen te jox ko Bamba tukki na daara ju mag gi naan ko daam yaa di magum kull kuy jaam donga yu mag yi def nañ nga ni daam ngir kon nga bel si sa Sëñ Moussa Ka naan ko yaa jara way yaa jara jooy daawunu jay daawunu ñooy moo teelu fa dëgg mu ko jooy ba baata moom taxoon leen nga ni di sitte Sëriñ Tuubaa nee na saaba yi xare giñ doon xare ak yëfar yi man Serigne Touba moom laa doyloo ñu ne ko bindal mu ne wa maqaalikum inni ujaahidu saahidu inni li waj illaahi jalla ujaahidu inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa habdan khadiman wa muhayminu shaahidu jaahiduhum li wajhikal karimi bi khalamin ya mu'tiyal takrimi wa in suriftum li jihaati fa khaddimu dalan min al aadi fa wali umri al jihaadi akbar noonu sun borom bi musbaano diiru birna bi makrim gi seen baaba fi yawmi badrin ci bis ba nga xamante ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wal kullu képp bil ali jaaji kawaja ittasama musal nañ ko tafsiran ak mbëgër wa ma ak la nga xam ni an fasama dog na ko fasama faccina mu ne xat sawaroo diisoona asaabu saaba ya xayrul xalqi ngeen di mbindeef takramu
akramoo teral na ko wa baadu ginnaaw ba xiru duñu jublu ba teral yonente bi walakin ñoom hum yoon way gumba lañ xawaw làq nañu ba kaman ak lu budul woon ak texe asaabi saaba yi annabi yonente bi ma an boole seen lama an taaw du jublu badruhum badar wa kulluhum képp ci ñoom xat jasi moo dëgg na mu ni saaroo dox nañu wa saaroo ñu dox ila badrin jëm badar li ne matin ñeel xéewal man ña nga xam ni faasoo texe nañu ñoom saaba yi wa nixmatun mbugal man ña nga xam ni xaaboo pert nañ fasaa ñooy xuli ma xamef na leen allahu jalla la sirral musalafiya wa awdawla fi asaabihi kama mu ne wa baadum mu ne allahu yàlla jàlla màgg na loo ñeel na ko surun se mboot mosoonu mu ñoŋal bii ki dara jay yoon Makka wa aw daa alak na allahu yàlla fi ahkaami yi ci ak xereñe muy atteem al ukama xereñe ga wa badu ma jaao di këra bi raayim ci seen xalaat wa saaduhum seen saaduma xaala wax na xawlan wax xat na fa dàq na wa ama defe suma ibnu aswad mubli al yasir ila xisamat siddiq ma anzara mu ne suma ibnu al aswad topp ibnu al aswad mubdi dina feeñal an yusirohum seen ak dox ilal imaadi jëm imaad li si dëxën ñeel nag dëggal fii ci moom maa la nga xam ni ansarama dog na ko waxaala sayyidina sunu sang alfaarooxu Omar baadohuma ginnaaw ñoom ñaar xawlan wax yëri goo xam dana gis kasratul adaa yi barik noon ya xalal kurama jëm ci yonente bi wa badaruhuma li badrin bada rabbihima wa adu xadara alxarbi wa baadaroo njëkkante ñu ñoom saxaaba yi li badrin ñeel badar baada ra'yim ginnaaw seen xalaat ba wa aw xadoo taal nañu naalal arbi sawaraw arama saanum seen mbir ma an arama dog nañu wa axlamo bidun wa arma xubaro xata xabara ila nabi sama ngeen jóg ñu màggal bisu badar mu ne wa axlamo mu ne wa axlamo wa amalo jëfloo nañu albiyaada jaasiya war armaa ak xeej ya baynoom seen diggante xatal xubaaru ba pënt ma xatama nëbbu la ilaa naxwi samaay ci wàllu asama sol arsi borom aras jundun ay soldar mooy fa xaada sol arsi jundun ay soldar yoo xam ni laa yu nasiwum kenn du xëttanteeg ñoom jëy sun nee nañ junni la ak ñetti téeméer ak fukk li bukkamin ñu nekk waylu xawaw làq nañu sama ab tëx xan ayaat yi ñu bokk ci kéemtaani yàlla yi bil xaylin ak i fasi alburaax fas ak
bu baax wa armaahin ak xeej malaikatun ay malaika fi yawmi badrin ci bisul barar nafa dàq nañ suma moom te xawaw làq nañu bakkam ak lu alfun wa alfun wa alfun mu doon mbedd yu bëree bëri ci salikal waxti ci woo waxto mi man ka nga xam ni sa anoo mbiram xasuma màgg na jawli badri wa bi jina jana jibril fawqa qayso walazi ajama mu ne jaa dikk nañu li badri ñeel badar wa fiim am na ca ñoom nekk na ca ñoom xiina ji atiim ci waxtu seen dikk wa jibrilun jibril moo jiite malaaka yi fawqa ay soomun ma ngay jëmmeelu ma nga ca kaw alburaax la si ma nga xam ne xajamaa song na adwado kula si kufri wa si badari min as-samaa'i kal qadri wa sajama xadwado jublu nañu kulli si kufrin képp kuy boroomu weddi wa si badarin ak boroomu rëy min as-samaa'i ci asamaan kal xatratin ni ko toq taw ma oo ndoxam ma an sajama dotti na sanaaya ca kaw ñaareel ya xaa ilan aji wax biri dan ngërëm xay soomu ne nañ alburaax la woon saariha riñaan na wa xayrul xalqi ngëm gi mbindeef raba sànni na baadu ginnaaw ba wa bala joxul abo joxul faalama malib da fadala saaqa waxtadama wa baana birna jaalan ak réer aboo jaalin fa allamahu mu xamal ko man ka nga xam ni i'tada jub na fa attana banu na saa xam man na waxtu ri ma tam dogu law kaana salima maxuul zaman qabla intiqaab lasa hasbil asar wa jamaa Sëriñ Tuubaa nee na law kaana bu nekkoon saalimal maquuli di boroomam xel la sallamoo comme mu musal ko xabla iktia bi lasa njëkk ñuy taal maanaam xare bi lasa bii sawaraw lasa bii xarban muy xare arat war na ko wajamaa njaqare lakino jara nisuli sumuli rabbil huda li rabbil huda faasukul muslasma man sama laakin waaye jaraaxu xëcc na ko nisfi ismihi genn wàllu turam li na daa ci alkande fa asabam cëral ko kulul musamma fa asu cëral na kulul musamma képp ku ñu tudd samaaxu turam ba min samaaxu sama yëkkatiku na min samaaxu ci turam ba lawla saqawatu ma adala birra salima lawla lam yadra Sëriñ Tuubaa nee na lawla saqaawatu bu dul woon ak texee di maa ga nga xam ne ab daa feeñ na albirasa aji lewante jooyu li man ka nga xam ne lawla ak bu dul woon ak moom lam yu burisu du génn albaari aji bind albaraya mbindeef yi aramin ci kenn mu ni sàlla yàlla na nga dellu xewal xale yi ci moom ëllëg si ka nga xam ni aw laaw tàpp na ko mu gisaat fi ramiyin tin ci ab sànni xaaba dàq na min a ci moom say jëysul ab xare wana sama ñu daw mu ni sawaay dul xaq seerek dëgg
taxfaatu nëbbu xalal aadi ci kenn ila ala aadin dara jëm ci koo xam ne xaasa laq na fu aadu xolam ba xam man gumba himayatul qalbi man la dara ala huwa ila Sëriñ Tuubaa nee na himayatul qalbi gumba xol daa un jàngoro la laa dawaa un déet saafara loo ñeel ko ila duxuli la saa ndara tabbi safara ma waawu tapp waayam alla si mooy ka nga xam ni salaama tooñ na yonente bi mujjisaat na ay mujjisaat laa yu baari soa deful la wanteeg moom ilaa saqiyun ndara aji taxee di turi de koo xam ne da xob na ko laa yuraa det mi gis ni ama xeewal ay mbooloo ko dëgg magal Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Muhammadun sayyidul saadaati jumlatiha bi xilaaful wara min al xalqi sama mooy Muhammad Seydou Saadaati mooy sangub sang yi jumlate mboole seen bii ci moom il xilaaxu a mbindeef yi il xilaaxul wara aji mbindeef mu ne mbindeef yi alwara mbindeef yi min xaalixin ci aji bindi ja asuma màgg na lawla nabi abdillahi man jala wa ibullahi al axyaari wal ulama li Sëriñ Tuubaa bëgg a wax nee na Seydina Muhammad mooy sangu mbindeef yi moo tax yàlla bind mbindeef yi lawlaa nabiyun bu dul woon ak yonent bi ibnu Abdullahi kii doomu Abdullahi ma an jalabat du feeñ mukk ma waa iballaahi ma yàlla yi lil axyaari ñeel tànneef yi wal ulama ak borom xam-xam ya kitaabun xayrul wara asalal ulumi maan wa kitaabul lasi yàlla bi nga xam ni mu ne nee na téere bi nga xam ni ngën gi mbindeef aslul ulumi mooy casaanul xam-xam yi maan mboole seen huwa moom alkitaabu mooy téere bi nga xam ni allasi mooy téere bi nga xam ni man radaahu ku ko delloo xurima xañeef ko bépp yiw man lam yakun bi rasulillahi man lam yakun bi rasulillahi man lam yakun bi rasulillahi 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 mu ne man képp koo xam ni lam yakun nekkul bi rasulillahi ci yonente yàlla bi muqtadiyan di roy fii diini ci dinam foofu wa moom maxrurun aji waru la yaraa dina gis ni xamaa mbugal bu ëllëgee yàlla doole xewal xale yi ci moom àll si ki nga xam ni arsaloo yónni na ko bil àq ci dëgg habdan jaam rasulun mi ndaw loo neer na ko loo ñeel na ko noorul leer li ma ñeer ka nga xam ni salima xale yi ci moom taslima mujj man ka nga xam ni ab kaa saxam ga hajjaibu ay kéemtaan la fii séeri ci lu nëbbu wal jaari ak ci lu bir takriman dana ko teral li man ka nga xam ni karuma teral na ko mu ne sawaide texeel na allahu yàlla la taxfa du nëbbu xalal ahadi ci kenn ila ala ahadin dara koo xam ni isqaawu texee deem ga irtasama mandal gareef na ko
téere ba allasi ba nga xam ni xat ajasa lottal na albulaxa ñi am balaaxa wal kullu képp xan misli walif kamam alxalama xalima yurfiwu danañ bori ngir téere alquran bi mu ne wa kullu képp xan misli walif kamam man mooy ka nga xam ne yurfiwu dana bind alxalama xalima akrim kawteef tedd nga bii ci darajay njoon Makka min kitaabin ci téere xat saba saabarana xeelal ak ragg xat alxasa ba xateena saaba yi turan mbéréten mira daa ci alkande wala xama ak gumba mu ne wax woo moom alkitaabu mooy téere ba allasi ba nga xam ni laa ray ba det sikki sàkka fii ci moom xudan ci njub li ko li ma ñeel képp koo xam ni yettaqi dana ko fegal dural lor yuri yi tamuy gis wakama njàqare mu ni wax woo moom alhuda mooy aji gindeeji wa siraatu mooy yoon wa almustaqim ba ay jub lanaa ñeen ñu tuuba texe li sax si ñeel jëm bii ci darajay njool Makka xat kaana nekk na muhtasiman di ku ñu ñoŋal mu ni wax woo moom almuna mooy mébal jë wal ula te aji kawe wa nuurul leer lil ku rama ñeel kuñ teral ka fa man képp koo xam ne laa ya roomu du sàkku bii ki daraja njool Makka alxayra yiw wa xat sa xama ragg na mu ni foofu wa moo asabilu moo yoon wa allasi nga xam ni maa min iwajin det gën dëgg fii ci moom li saa iri ñëw mboole seen resi nga xam ni xat aw jada fe amal na ko ni aman ci xéewal mu ne amrun digle wa nahyun ak tere wa waadun ak tëkku wa akal waidin ni ko tëkkoo xat ma an boole seen xat usbito saxaleef nañ ko fii ci moom irsaaran jub li ma ñeel ka xam ni fa ima dégg na fa man képp koo xam ni yeddumu da nga saxal xas du waj illaahi jublu sun borom xidmatoo ci liggéeyal ko fa innoo naka moom yu laqi dana la fegal annaaru safara wal alama ak mettit fa innahu naka moom alxurwatu mooy buum nga alxaagu dëgër ga fa moom su ko ak jàppam yu daa dana ko jubal fa man képp koo xam ni xat usima ngoy na min jumlati fa man koo xam ni xat usima musalem nañ ko min jumlatil xusraani ci mboolem perte ngay simu képp koo xam ne takkoo nga ak alquran yëpp loo di ko jàng dëran diiru jamono arufu ay arafan naa tadabbur yi ànd ak di ko seetantal fii ci moom yaata wi da nga lab xanaa maa xéewal fi aw xaati ci waxtu yi moo tase mën xasilan nga beru fa inna naka moom siina ñoŋaleef nañ ko mooy mu kosteef nañ xañeef na ko xamaa ci lépp loo xam ne yaj lubu dafay bijji alkarama tedd nga رب الجاد لي كرمان في وساسانها
Ahmadou Bamba la Ahmadou man Ahmadou Bamba mi danaa sant yàlla rabban buur jaada bopp tabe na karaman ci tedd nga lii ñeel ma bi ki darajay njool Makka wasa sa soral na han jaalibin walif lépp loo xam dafay bijji wakka maa njàqare masalani an kitabullahi xaaliqina di mustafak min kitabillahi ki téere yàlla ba xaalixina aji biir faqru ñàkk wala durun wala lor saadani fegal na ma la ci la nga xam ni tuima tuuma lef na ma ko man saadani asiya wa tuqalu ila sabti rasaili sadaqu man qudma na saadani musuma fekk anu ci moom asiya ay yëf to haddi yoo xam dana lim ila sabti jëm ci juróom ñaar rasaili ji jey caay sadda fegal na ma ku lu man képp loo xam ni xurima aramal na ko sabul wa kibru wa israrul arabi wa kullul yatimaru min waral hama Sëriñ Tuubaa nee na yàlla fegal na ma bàkkaar mooy san bon wa kibrun ak rëy wa israarun ak nuur ci bàkkaar xalaa la imin jëm ci fo xubbuli dunya bëgg àddina irtimaatun sukkandiku lil waraa ci mbindeef naa maa fukkale du ufun doye di ngëm yàlla du uful yaqiini mooy doye di ngëm yàlla alla si gi nga xam ne sadda fegal na ma albara mbindeef yi ay tawakkuli walif ak wàkkirlu wal ibdaawun ak topp bidaa tarku lii yëpp Sëriñ Tuubaa nee na tarku si otima mooy bàyyi lu war nga ni naajaytu naajaytu rabbi bi fil bahri saqitami bi afdalil mu ne naajaytu musal na rabbi sama borom bi ci daraja ñool Makka fil bahri ci géej saqitami borom liggéeyal ko bii ci daraja ñool Makka li afdalil maxluqi ngeen ñi kuñ bind wa adaaw jubal na ko sama jubal nga sama yëkkatiku na najaytu musal na ma rabbi sama borom bii ci daraja ñool Makka fil barri ci géej gi murtadiyan ma nekk kuñ gërëm al mursili jëm ci yonent bi yónni jaa dikk na bii ci moom sukru alquran jalaawu ñeel na ma sulu man lëndam nga ni xat jaada mu ne xat jaada may na ma allahu yàlla bil qur'ani ki daraje alquran joodan ak may mooy ak tab dan may ngërëm lii ñeel ma wala stu adraku dan may bàyyi sikran alquran jaraa mooy ñoddi karaman tedd nga lii ñeel ma jàng naa kitaaban alquran xat jaada mayana bii ki daraja njool Makka lii ñeel ma maliki sama borom loo ñeel ko bii ci moom waada jubal na axyaara tànneef ya wal ulama ak borom xam-xam yi mu ni salla yàlla dolli xéewal ale ci moom alla si ka nga xam ni bii feeñal na manaaxibu ay mayam bii ci moom ba man ka nga xam ni amma jiite amma jublu na du lor lor sax ma daan faaw xasama dogate na ko filali wasabi wa baaxi kama bilaw maalam yaxwali fil ali ñëw wasaab ak sama wal baaxi ay way xat sàkko xetliku shiraatu ci sariam bi kamallaaw comme ni mu nekk moom yàlla man lépp loo xam ne yaawa nii bëgguma ko asman ci daw bii ci darajay njool Makka alayhi salamaati qadali madadallah bi wasaba li xayril sarra wa talawa mu ne alay ci moom salla yàlla musal aadi yow aji jubal ji nga ne aji gindi ji xaada wa mat na madadan ak tëbb lii ñeel ma bii ci man wa sabba fekk na suura amti wadda sama ak biir bi metti li xayri jëm ci kulul man si ahmadu
mu ne salla yàlla dolli xewal xale yi ci moom alla si ka nga xam ni xam di sama cant loo ñaan na ko abadan faawu alal masuuni jëmte la ñu dëxëñ bi saran mi mbégte tuxsinu dana rafetal alxidama liggéey ba bilali wa saabi wal qaadina durdi ma qaala li xayra wa xusna xayra man bama fil aali ci ñoo ko saabi ak saa wala adina ak way jindeeku na jumlati mboole seen maa la nga xam ne xaada woo mag na ko xayral usna muy ngeen gi jaamu mu ne nee na muy ngeen gi aw yiw xayran usna ngeen gi aw yiw xayru man mooy ngeen gi nga xam ne basama muñ na te mooy rasulullahi salla alayhi bi taslim bila adadin baaxin xadimun kafaama mu ne salla yàlla dolli xéewal xale yi ci moom bi taslimin ànd ak mucc bila adadin bu dul limu baaxin yàlla xadimun ma agi sax kafaani fekkal na ma xustu njàqare alyuma ak tuuma bilali wa saabi man baalam dara xodo ma qaala illa xustu tansiini ama mu ne nee na fil aalihi ak ñoom wasa ak saabaam man ka nga xam ni baanat bir na bara atoo rawam ga maa xaada wa mat na lii ñeel ma allahu yàlla fii tansili ci alquran ni am maa xéewal yi salla alayhi lasi qaada xidmatu xawla lnadawa saakasiru man fatama mu ne salla yàlla dolli xéewal xale yi ci moom la si ka nga xam ne xaada wa mat na lii ñeel ma xidmatuhu liggéey bi ma koy liggéeyal xawlan ak yommat ak wommat yu nabbi goo xam ne yee saa kay seen borom ku muus wamat ak ka nga xam ni fu dem maa ngalaa bépp na ko mooy mun tabax bilali wala saabi wala baabi xaatibatan kama bi qaala li ixlaam ma xisama fil aali ci ñooñ ña wa saabi ak saaba ya wala abaabi ak soppe ya xaatibatan mboole seen kama xaada comme ni mu wamate bii ci moom lii ñeel ma xelan xarit maa faral na ma xisama tooñaange salla alayhi ma talimul baaqilaniya loo bi maamali aqtara qasama mu ni salla yàlla dolli xewal xale ci moom naa taslimin ànd ak dolli musal jaalu nii def na ma loxo ñeel ko bii ci dara ñool makka maa maali ànd ak nga xam ni axtaaroo tànn na ko xasama mboole seen bilali wa saabi wa nasraay jumatiha kama kabaari al makrah wa ma qasama mu ne fil aali ca ñoñ ña wa saabi ak saaba ya wala asiyaali ak mbicc ya jumla tisin moo la seen kama kafaani comme ni ma fekkale makruhan lu ñu sit wama ak la nga xam ni xaramoo xaraamal na ko salla alayhi ma talimul mukrimaniya bimaali xayri nafa umul bosa wal balama mu ne salla yàlla na nga dolli xewal xale yi ci ñoom naa taslimin xale dolli wóolu mukru mu ni dana ma teral bi maa ca nga xam ne li xayri ñeel ku man na faa dàq na almos boobu sànni kaay ba wal balama ak dajale dundu bilali wa saabi alu xayri wal xunawa kama kabali balam yata man kurma fil aali ci ñoom wa saabi ak saabaam alal xayri ñoom ñiw wala xonafa way jub kama kafaani comme ni nga ma fegale maa la nga xam ni lam yarda gërëmoo ko man mooy ka nga xam ni karama teral na ma salla alayhi ma talimul xayruniya bisikri sukuri jannati muxtatima mu ne salla yàlla nga dolli xewal xale ci moom naa taslimin xanak dolli wóolu ma xaayidu naa aji wa mat sunu bi sikkiri ci alquran wa sukkuri ak sant li jinaati ñeel àjjana muxtarima muy kun xereñ bilali wa saabi maana raaw xarala bila xisaabin wala makr wala aqtatama fil eeli ci ñoñ ña wa saabi ak saabaam ya maa mooy ka nga xam ne naa la am na imru on ascam xaradu na meel bila isaabin ci dul isaab muhammadin man bi irsala qad qutuma aslamtu
jébbal naa lillaahi ñeel yàlla rabbil alamina borom bindee fi bi ma ci ka nga xam ni xat xutte ma mottali na mooy Muhammad man ka nga xam ni bii ki darajay njool màkk irsalahu yónni na ko rabbil alamin bima Muhammadun bi irsal bilishati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén ma barkeelu ci xasida gi ñaari bayit maa ko defal Seex mu numbe xabbaan waa joofu gis mu ni gëm na Seexu Bamba te gëstuwul Seex Moodu ne ko bon nga Seex Moodu numbe Mbakke moo yaatu waar ku gëstuwul mbiram billaahi yaa doy waar bi murid yi réere Seex Moodu numbe saadix ba lañ deltu ginnaaw ba mel ni mbaa moom law de subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin waaw nga kenn xasida gaago jàng nañ ko yal nañ ci yàlla defal liñ ci bëggoon muy am ci shahaadatu daarayn naa ngi defar ci sëñ ba numbe xasida koo xam ne xam naa ne bu àggee bu ñu yàlla dimbalee ba mu àgg ku ko jàng di nga xam ci moom lu bëree bëree ndax mboolem lu ma way ci moom rek dama koy nëbbu gaa yi ndax dama bëgg samay way kenn du ko fooye waaye bu àggee rek lépp la baax barke borom jërë ngeen jëf ñu ngi sant ñëpp di sant sëñ Ndaw taxawaay bi mat na sëkk li ma la ko xawoon rek ne war naa la ñun moom Serigne Touba la ñuy liggéeyal moo tax buñ tàmbalee bisimilah yi ñi mënuñ koo dog bu dul wasalalaa léegi nag waxoon naa la rek ni la xam naa ne ni ma gisee xasida gi moom gën gaa gaaw moom boo moytuwul 2 heures dina ci am yoon ndax boo gudd am naa ci woon ak njort jërëjëf ñu ngi kontaan bu baax kon ñu jox la ngeen wéyal programme bi. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.